mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li si gën a fës nag bokk na si ab seddaay guddi si jëm fajar su yëmma daanaka du ko tax a sedd bu baax si biir réew mi waaye bi ñu demee ëllëg si àllarba ji si digg bëccëg bi dinañ gis tàngoor su tar la ñuy xaarande si diwaan yi nekk si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ab asamaan su bëriwul ndiir dara daanaka asamaan su tijjeeku la ñuy xaarandi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis ni daanaka ab asamaan su tijjeeku du bëri ndiir dara lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi bët saalim réew mi waaye seddaay si comme nu ma leen ko waxoon seddaay su yëma maay lay nekk seddaay soosé nag dinañ ko ràññee as tuut si diwaan yi nekk si tefes bi Ndar Ndakaaru ñëw ba Sigicoor ndax température yi dina jógee si fukki degré ak juróom-ñett sa Sigicoor dem ba fukki degré ak juróom-ñett lu ko dalee Ndakaaru dem foofee sa Ndar waaye bu ñu duggee si biir réew mi daanaka du ko tax a tàng du ko tax a seddaay si yëma maay ndax ñaar fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi si diwaan yu bëri yu mel ni Thiès Fatick Diourbel ñaar fukki degré ak ñett dinañ ko xaarandi dam ci yenn diwaan yu mel ni Mbour ñaar fukki degré ak ñeent sa Linguère Podor Louga waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk foofee sa Tambacounda foofu tamit daanaka ab tàngoor la ñuy xaarandi si guddi si ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom waaye sa Kédougou nag foofu daanaka tàngoor guddi si foofu lay gën a fësee ndax ñaar fukki degré ak juróom benn la ñuy xaarandi bu ñu duggee ëllëg si àllarba ji si diggu bëccëg yi comme ni ngeen ko gisee ab tàngoor mooy doon lu gën a fës si biir réew mi daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba bët saalum réew mi daanaka Ndakaaru tam dinañ fa xaarandi ab tàngoor ndax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré waaye lu des si biir réew mi tàngoor su gën a tar la ñuy xaarandi ndax ñeent fukki degré jëm kaw la ñuy gën a xaarandi si yenn gox-goxaan yi lu mel ni Thiès Mbour foofee dinañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak ñaar bu ñu duggee si biir réew mi foofu tamit tàngoor si dina sa gën a tarati ndax ñu ngi xaarandi ay température yu jógee si ñeent fukki degré ak ñett lu mel ni Fatick Diourbel Kaffrine dem ba ñeent fukki degré ak ñeent si Louga Linguère daanaka si Louga Linguère foofu la tàngoor si di gën a taree ndax ñeent fukki degré ak ñeent lañ fay xaarandi waaye tàngoor ji tamit dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko delee Ziguinchor Sédhiou Kolda foofee tamit tàngoor si dina jóge si fanweer degré ak juróom-ñeent sa Ziguinchor dem ba fanweer degré ak ñeent sa Sédhiou ñeent fukki degré ak ñaar sa Sédhiou ñeent fukki degré foofee sa Kolda waaye tàngoor si tamit foofee si bët gànna si penku réew mi lu ko dalee Bakel Tamba dem Kédougou foofee tam tàngoor su tar lañ fay xaarandi ndax température yi dina jógee si ñeent fukki degré ak ñaar sa Tambacounda dem ba ñeent fukki degré ak ñett lu ko dalee Bakel dem ba Kédougou mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni seddaay guddi si jëm fajar si daanaka si diwaan yi nekk si tefes bi rek lañ koy ràññee te dina doon seddaay si yëmamaay daanaka du ko tax a sedd tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye ñu ngi xaarandi ab tàngoor su tar lu ko dalee ëllëg àllarba ji si digg bëccëg ji tàngoor si nag dina ñëw ba Ndakaaru ndax Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi fanweer degré lu des si biir réew mi nag tàngoor su tara tar lañ fay xaarandi ndax tàngoor si dina yegg ba ñeent fukki degré ak ñeent foofee ci diwaan yi nekk foofee sa Linguère mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam